Aujourd'hui, c'est le dernier ndeki avant Ramadan. Moo tax ndeki bu riche bu am jom la commandé. Tey laay ndeki ba dugg boîte vocale. xaaral ma waaxu gaaw man balaa sama nijaay di commencé ndékki léegi laay door yëg ni tey la ñuy commencé koor bi. salaamaaleykum. waa nijaay mbaa commencé woon ndékki. Ndumbe ma femme mbaa jàmm la. yow xanaa demoo marché. marché laa doon dem nii mais mujj na egg de. lu tax mujjoo egg. sama ceebu jën Penda Mbay nanga ma ko toggal de. tey la dernier jour avant koor gi. yow de nijaay waxuma la ceebu jën Penda Mbay de waaye ndékki sax doo ko def tey. pourquoi duma ndekki. nijaay tey la koor gi commencé. bi may dem laa ko yëg di moo tax ma dëppaat. sama pañe marché bi de si yoon bi sax laa ko dénkaane ngir ñëw wax la balaa ngaa ndékki. mais Ndumbe man mënuma woor tey de. xanaa suba incha allah. waa nijaay lu tax mënoo woor. damay dem voyage. boo voyage nag. waaw damay dem voyage kay. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggoon naa ci ay waxtaanam mu naan kuy dem voyage mën nga bañ a woor. waaye yow fooy voyage sax yow laa bëgg a xam. Colobane laa jëm. ay nijaay. yow xam nga ne yonent bi ba muy wax voyage bi jege taxul woon muy wax. Colobane bii nga xam ne booy sëkk du lay dégg. Tais-toi Ndoumbé. Un voyage c'est un voyage. Un point un trait. Avion, auto, vélo ou à pied c'est la même chose. Laisse-moi prendre mon petit déjeuner hein. ay nijaay. yow daal doo changé. sa koor nii la dangay fexe ba teg ay pexe doo woor. Ndoumbé du loolu de. tey laa bëggoon a tëj sama saison. c'est le dernier ndekki ba suur. añ jot ma laal sama ceebu jën Penda Mbay. reer ma dóor sama suppu yeelu mbote. mais yàq nga lépp. t'as tout détruit avec ta grosse tête. ta tête de concoron. ta tête de concoron. ta tête de concoron. ta tête de concoron. père yow teel nga uuf bool bi de ndogu jotagul de looy def nii. Malick mon fils xam naa ni ndogu jotagul mais léegi mu jot ay 10 minutes yooyu rek moo ci des. waa mais doo tëj sa bool bi boog ba mu jot li ngay def baaxul de. non Malick bàyyi ko nii ma koy xool sama xel di dal. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ah imam. waa Alaaji Souloukhou bool bi ngay làq sa ginnaaw moom pour lan la. dara imam dara. dama koy protéger. protéger kan moo tax nga koy protéger. sàcckatu ndogu yi. waa Alaaji Souloukhou xanaa xamoo weeru koor. weeru bi yërmande la ak weeru dimbalante. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ñi gën si ñun mooy ñi nga xam ne ñooy joxe lekk. imam bàyyi soo bëggee xaaraan sama kër di ma naxee yonent bi. waa père lii mooy lan. laajuma la Malick. tais-toi xam naa li may wax. waa Souloukhou man lekk indiwuma si kër gi. sama devoir en tant que imam moo tax ma dugg ci biir kër yi di fàttali nit ñi lu yàlla wax ak li yonent bi wax. wàccaayu koor gi rek laa leen di fàttali leen julli nu mu war a mel loolu rek a ma fi indi du leneen. waaw kay loolu képp ma fi indi. léegi kon lan moo tax doo ñëw suba gi imam. dangay toog ba ndogu jot nga ñëw sama kër nan dangay waaraate. yàlla xam na ni xaw ma ne woon sa heure ndogu jot na wala ndogoo ngi waaj a jot. imam yow bàyyi sa affaire yi. bàyyil di wër si koñ bi di xencu kër yi togg ginaar. bàyyil xencu bi imam. père dégg nga noddu bi ndogu jot na tegal bool bi nit ñi ndogu nga amaale ci tiyaaba. Malick mon fils bu dul woon yow kii du fi ndogoo tey. ñëwal ndogu. te nga lekk ndànk nag. bul fi dank ay dank ñay de. dankal tuuti rek dank mbelentaan. allo. waaw kooku. Alaaji Souloukhou man la imam. imam numéro bi ma woowee du sa numéro de. waaw sama numéro doom laa la woowee moo tax xàmmee woo ko. waaw maa ngi ñëw sa kër ci kanam pour yóbbalu bés bi. imam taxawal bul ñëw de damaa war a génn bàyyil ba suba. ah agsi naa presque maa ngi ci bundu kër gi ñëw leen ubbil ma. agsi.
imam korosé naa buntu kër gi ba damm caabi bi sànni ko géej fii doo fi xaaraanee ndogu tey de. Alaaji Souloukhou ubbil ma buntu bi bàyyi li ngay def. va-t'en laa la wax cache-toi tête de prison. waa garaawul léegi sànni ma ñaari doomu tàndarma mooy tàndarma. va-t'en laa la wax cache-toi tête de prison tête de prison. nijaay ñëwal toog ndog léegi mu jot de. Dumbe ma femme yow booy togg ginaar koñ bi yëpp dinañ ko yëg xetu soos bi day xeeñ ba ci mbedd bi chaque jour ma ne la sooy togg ginaar del tëj waañ bi ndax xet bi bañ a génn ci mbedd bi koñ bi dafa bëri ay xaaraankat. nijaay nag loolu mënuma ci dara de. yow moom ni nga mel ci ginaar dafa ëpp. kaay toog rek nag ma indil la sa ndog. déedéet Ndumbe bul ko indi de bàyyi ko foofu tey ci waañ bi laay ndogoo. nijaay ndogu ci waañ bi nag. barki maam ngàcc tey ci waañ bi laay ndogoo. waa koñ bi dañu ma sonal waay bi koor gi commencé ba léegi lekkuma ba suur saa yu ndogu di waaj a jot rek kenn ñëw. ay nijaay weeru koor weeru dimbalante la. sa morom bu amul ndogu dangay xaaj li nga yor nga bokk koog moom. te toi Ndumbe bul ma jaxase ak yàlla xam naa lu yàlla wax ci weeru koor ah. kongu assalamualaikum man nami Souloukhou na nga defu ça va Alaaji Souloukhou ndekete yow nga ragalu xiifu koor gi jàpp na yow chef de quartier xiif ak wax ju bari àndul waxal lu la fi indi te dem sa yoon. dara indiwul manu fii dema romb ma gisu sa bundu kër ma ne xaaral ma jaar ma ziyaare la te moom moo nami ngi waa léegi nuyu nga ma fay naa la mën ngaa dem sa yoon merci beaucoup. dem suma yoonu fanu yow wéeru nga hey Soxna Ndumbe ana ndogu lubi hey chef de quartier ne me provoque pas fii ndogu amu fii man par ñaari fan laay woor soog a ndogu docteur bi moo ma wax loolu c'est pour ma santé démb laa ndogu tey duma ndogu. yow waxuli dégga ginaar yi moo ma dane xeeñi ginaar yi kokuri ko chef de quartier arrête de me chercher yow xanaa amoo jabar doo dem sa jabar toggal la ginaar tête de prison. du bene toggu lakkatu ak toggu wolof sa jabar moo dàq toggu ginaar dafa ka roofi ak jinjeeri sa jabari bu du cinuwaaru moo réeru si loxo bi ñu xoolu ko 40 ans gisuñu ko duma génn fii laay ndogu Soxna Ndumbe ana ndogu bi ndogu lii kongu assalamualaikum man nami Souloukhou na nga defu ça va hey Soxna Ndumbe ana ndogu lubi hey chef de quartier ne me provoque pas fii ndogu amu fii man par ñaari fan laay woor soog a ndogu docteur bi moo ma wax loolu c'est pour ma santé démb laa ndogu tey duma ndogu. yow waxuli dégga ginaar yi moo ma dane xeeñi ginaar yi kokuri ko yow nijaay yow mbaa jàmm la moo yow xanaa da ngay tuxu wala sa voyage bi nga waxoon ngay mujjee dëggal yow te doo ma tontu waa nijaay yow ragal koor jar na lii yow daal yaay bàyyi pexe façon pexe bu ne dinga ko jël ngir bañ a woor. tais-toi Ndumbe laisse-moi réfléchir sur ma voyage. ma voyage nag waaye yow nijaay jàng ba pare bëggum làkkul français mon voyage la ñuy wax. mais c'est pas important mon voyage et ma voyage. L'essentiel est que je vais voyager un point un trait. asalaamaaleykum waa père lii lan la lii lananti la kay laa war a wax mère kii fu mu jëm. soo ko xamee wax na ko. père naka mu yaa ngi si jàmm. ça va. waaw bul nag yow tamit sama gaañ nga foo jëm rek laa bëgg a xam. Malick mon fils je vais en voyage. voyage fooy voyager. Nicaragua laa jëm. Nicaragua. Ndumbe yow looy ree nga mel ni ku tegg natu bëñ nii. dara reetaanu ma dara nijaay. tête de prison. waa père yow looy def Nicaragua ak koo fa xam. Malick Nicaragua dégg naa foofu dañuy teel a ndogu midi pile dégg naa balaa tisbaar ñu ne la ndogu jot na. bettuma woon de bi nga dajalee say bagage laa xam ne koor gi ngay daw waaye tant que maa ngi fi na nga xam ne wóor bi force nga koy def. mais attends yow père kan moo la wax Nicaragua midi la ñuy ndogu.
si rajo bi laa ko déggee sànq. rajo ban yow sa rajo bi yàqul woon keroog. père yow sa rajo bi joxoo ko woon semaine passée réparateur télé bi Abu pour mu réparer la ko. hey Malick kon man fan laa déggee Nikara Gugura bi. mais père laaj naa la ko yow kon est-ce que nekkoo woon di gént matinal bi may génn fii laa la bàyyi ngay nelaw de. hey Malick mon fils kon Nikara Gugura bi c'était des gént. nijaay yow dafa mel ni tey Sénégal nga nar a rogoot. ban heure moo jot sax. père 1h30 moo jot heure bi demagul fenn. gis nga li may waxati lii moo tax bëgguma di wooree Sénégal ndogu du fi gaaw a jot. léegi sax dematuma Nikara Gugura Turquie laa jëm Turquie dëkku turquicien yi dégg naa dañuy teel a ndogu. asalaamaaleykum. waa père lii lan la lii lananti la kay laa war a wax mère kii fu mu jëm. soo ko xamee wax na ko. père naka mu yaa ngi si jàmm. ça va. waaw bul mer nag yow tamit sama gaayen nga foo jëm rek laa bëgg a xam. Malick mon fils je vais en voyage. voyage fooy voyager. Nikara Gugura laa jëm. Nikara Gugura. Malick Nikara Gugura dégg naa foofu dañuy teel a ndogu midi pile dégg naa balaa tisbaar ñu ne la ndogu jot na. xaw ma da ngay yoon xaw ma yow lay def ci waañ bi. Dumbe ma femme. dimbale ma de yow. nga naan man Dumbe ma femme. man yi looy def sama waañ bi heure bi laa bëgg a xam nijaay. way mais Dumbe mais man lan laay def ci waañ bi. man ngay laaj looy def ci waañ bi. gis nga yow nijaay bul ma merloo nag falaayam. Dumbe ma femme ak sama bakkanu doom dama doon nelaw mais man lu ma dugal ci waañ bi. man ndekete somnambile laa. somnambile. waaw waaw damay nelaw di dox di dugg ci waañ yi. waa léegi boo leen ci di lekkaale. non maa ngi soog a yeewu nag. Ndumbe lan moo xew. laaj naa la ko nijaay. ay waay nijaay ragalal yàlla yow li ngay def di yëfu kilifa. hey Ndumbe modère ton langage. je suis ton jëkkër. xool ku mu naan je suis ton jëkkër. ak ngelam bu rëy bi. Ndumbe tu oses parler de mon del. da ngay cipatu. allez va au marché nga préparer ndogu bi. ndogu. doo fi ndogoo te waxoo ma loo doon def ci biir waañ bi. mais wax naa la xaw ma lu ma doon def ci waañ bi. dama doon nelaw jékki-jékki rek yow gis sama bopp ci waañ bi devant un bol de ceeb. yow kon domodaa bi des démb nga doon lekk. domodaa mais Ndumbe man waañ bi fekkuma fa domodaa ceebu jën bu xonk laa fa fekk. kon yaa ngi nangu kilifa gu toll ni yow wóor ba pare dugg ci waañ bi di lekk ceeb. Ndumbe nee naa la du man es bi ci ay nelaw laay waxee ak yow nii. Ndumbe man li ma dal nii c'est une maladie rare. damay nelaw ba mu yàgg ma yeewu gis sama bopp ci waañ bi. bërki démb tamit dal na ma. may nelaw jékki-jékki rek yeewu gis sama bopp ci waañ bi ma tiim benn boolu mbaxalu saalum. kee di ñëw du Jackson biiru maafe la yow waa Jackson moom biir bi kon koor gi sax du wàññeeku. bonjour Alaaji Mbuluxu. bonjour Alaaji Jackson biiru maafe. mais pourquoi tu m'appelles Alaaji Jackson. Jackson mais Jackson mi ngay woowee sa bopp moo ma neex man ngir yàlla waxaatal Jackson bi waaye ma dégg. Jackson. non Jackson yow doo nitu dara waa foo jëm ni. je vais au Mayga. Mayga jàmm yow xanaa wóoroo Jackson. mais bien sûr war naa kay j'ai jeûné. kon looy def Mayga bëccëg bi.
naka jekk bi ma la gisee sa biir bi gën a ngand laa xam ne doo woor yow Jackson. Non, attends, Mbouloukhou. Avant ngay toj gémmiñu Samba, laajte lu muy wëlis d'abord. yow kay li nga wëlis xam naa ko Mayga nga wëlis. Non, pas du tout. Tu ne comprends rien du tout. lu may comprendre Mayga kay bu dee foofu nga jëm heure bii wooroo Jackson. Alaaji Mbouloukhou. Mbéppé, déglul. Jackson koo naan Mbéppé yow. Mais yow lay waxal avec ton gros ndel. Sa ndel bu ngand bi. xoolal Jackson tout sauf ça ah génne si sama ndel Jackson. démb Mayga laa réeré foofu laa fàtte sama téléphone moom lay jëlee. da nga fàtte sa téléphone Mayga démb ba tey. mais bien sûr. mais Jackson heure bi waroo dugg Mayga parce que da nga woor xeetu omelette yi ak spaghetti yi mën naa yàq sa koor Jackson. c'est exactement ce que je veux. xencu. kon yow xencu moo la yóbbu Mayga Jackson baal Mayga baal xencu. mais bien sûr je m'en vais seytaane. waa kii nit la taxawal xool ko ak forme bi muy mel ni jaxat Jackson baal Mayga baal xencu. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Souloukhou ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Souloukhou bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen